damay wax ci gàttal rek ne ab taalibe li ko war a jëkk ci moom mooy bëgg sëriñ ab sëriñam. sëñ Tuubaa itam leeral na nan la ñuy bëgg ab sëriñ ak lan mooy tax nga bëgg sëñ bi. leeral nañu ne ba mu waxee kuunu muhibbiina li wajhillaahi shaykhan yaquudukum anil manaahi da ko firi mi ngi ci majmoo bi wax ne dama leen a dénk ngeen bëgg ab sëriñ bi nga topp nga bëgg ko bëgg gu wér ndax ku bëgg ab sëriñam yàlla dana ko wommete ci sëriñ bi yóbbu àjjana. loolu nag ci kaw nga bëgg sëñ bi ngir yàlla. su fekkee nag dangaa bëgg sëñ bi ngir leneen lu may yàlla doo jariñu ci sëriñ bi te doo mën a jariñu ci beneen sëriñ. wax ju am solo mooy sëñ bi boo koy bëgg sëñ Tuubaa ak mboolem sëñ buñ fi topp da nga koy bëgg te yàlla rekk tax. bul jébbalu ci sëriñ ngir situation wala ay këram wala ndég maanaam ciwteem wala dara lu may yàlla rekk na tax. sëñ bi dara wax itam ne ànd boo gis yàlla tax alhamdulillahi moo ci mujj bu yàlla taxut nag inna lillahi moo ci mujj mooy poñente. dara wax it ne soo bëggee bëgg sab sëriñ yow taalibe bi maa ngi lay digal yoon wi moo ci gën a gaaw mooy topp ay ndigalam moytu ay tereem ak rafet njort ci moom. yooyu boo koy def bu yàggee bëgg sëñ bi dana sax ci sa xol. sëñ bi itam ngir mu bëgg la yoon wi ci gën a gaaw mooy mu gis la ngay sàkku ngërëmul yàlla te ànd ceeg pëstéef ak it lu mu la digal nga gaaw ko def te bañ a diingat ci saayir wala ci baatin. da ca daata gi itam ne lii wane ne yow murid saadex nga faw nga topp ndigali sëriñ bi. sëñ Tuubaa nag mooy sëñ bi nga xam ne amul lu keneen di diglewaat ci biir yoon wi ci li ma jàpp. kuy digle ca biir ndigali sëñ Tuubaa yi ngay diglewaat moo tax sëñ Tuubaa bàyyi wunu ak maanaam lépp lu su war a digle digal nañu ko. moo tax murid bi dafa li mu war a njëkk a def mooy jéem a xam li sëñ bi digle mu ngoy ca. sëñ bi lim daa digal taalibe bu ko topp la ca jëkk mooy nga jàng. te ndigal yi may wax bu amoon jot gi ba wax ko ci arab da nga yëg ne day wax ne def leen ko yéen murid yi dama leen koo digal nga xam ne du ay ku ko def baax naa ku ko defut déedéet digal naa leen yéen murid yépp ngeen jàng te xam ne ku jàngut bu mu yedd ku may boppam. loolu mi ngi ci majmuwa bi da dina teg ne li ma leen digal ngeen jàng ko nag mooy pas-pasi lislaam yi tegu ci sunna si yonent bi ak jëf yu baax yi la koy defar ak la ko yéwénal. ku xamut loolu te laaju ko donte ci wolof bu taseeg boromam ëllëg dana perte. loolu Sëñ Tuubaa da ci daa tegit na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen li yàlla waral ci yéen waral ko ci ñoom. loolu ku ko ci defut des na la ko laaj yowmal xiyaam. danaa wax itam ne na ngeen jàpp ci islaam ak imaan ak ihsaan. na ngeen di jëfe li ngeen xam te jiital ci faratay sunu borom yi al istixaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajibun qad waqaa. na ngeen di sellal li ngeen di jëf looy def na yàlla rekk tax. na ngay téye saw làmmiñ te di néewal sag lekk. murit su bëggee àgg ca àgg waaye faw muy yar biiram bañ ci lekk-lekk gu ëpp. Sëñ Tuubaa daa wax ne malaayka yi buñ gisee murit buy xéewlu gu rëy dañuy jooy ngir yërëm ko. te itam del néewal say nelaw te it ab jaxasoo bul ko baril te del jaxasoog ku mat a jaxasool koo xam ne dana la yokk ci sa àdduna wala sa àllaxira. te na ngay sellal sa biir ni ngay setale sa cër yi. del sax ci tudd yàlla di jàng alxuraan di julli ci yonente bi ak xeet tudd yàlla gu baax te yépp xasida yi dajale na xeet tudd yàlla yépp. dee leen ami teggin te di ko doxalee seen diggante ak ñépp. dee leen fonk mag ak seeni wayjur te yërëm xale te jullit ñépp ngeen jox leen cër. laa tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub. ab jullit bul ko gëdd bul ko
tiital bul ko xas bul ko xupp bul ko ragalloo borom xam-xam yi na ngeen leen jox cër gaañu baax ñi na ngeen leen warmaal seeni tarixa yi na ngeen leen warmaal nit ñëpp donte duñu ay jullit na ngeen leen jox cër yëpp indi woon naa ci bayit yoo xam ne bu ma ko jàngoon da nga yëg ne sëñ bi da wax ne defal la wax na ngeen xam ne itam adduna bu leen ko jël dugal ko seeni xol wala sëñ bi daa wax am na loo xam ne Cheikh Ahmad wuldu Hasan moo ko nettali ci téeram bi mu tuddee Fathu Samiyal Alim min kusufaati Cheikh Khadim foofu lay jeexale xam na dafa wax ne sëñ Touba dafa dégg ci sëñ Touba mu wax ni adduna de damaa yàgg dàq ma di ko daw ba mujj suñu borom ne ma taxawal ba ma taxawee dafa tomb ab tomb moom sëñ bi ba ma taxawee di tomb bii adduna ñëw wër ma wet yépp mu wër ma fa nee na képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna doog agsi fi man loolu mooy ak dëddu sama classe gi yëpp adduna sama bañ ca yemee muy sëñ Tuubaa dim koom moom dañ ko jël di ko dundee ko xewloo moom waaye fàtte nañu dem ci sëñ ba te fekk faaw nga jéggi adduna doog àgg ci sëñ bi moo tax sëñ bi daa wax ne na ngeen génne adduna ci seen xol tey sant yàlla waxtu wu ne tey tuub te li ngeen yor ngeen di ci joxe te yàlla tax tey jihaad ak seeni bakkan tey muñ tey woyofal seen bopp tey amee jikko ak di defar seen jikko te it bu leen rëy bu leen iñaan bu leen ngistal bu leen dogug mbokk bu leen yàq alali jullit ñi bu leen bàyyi julli bu leen fen bu leen jëw bu leen rambaaj bu leen rey bu leen sàcc bu leen lekk ci diine yàlla ji mooy di dunde diine ji ak tarixa bi bu leen nit ñi dégg leen ñor ay weranteeg xulóog noono yooyu na ngeen ko sori seen bët yi na ngeen ko sàmm ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen biir bi seen maanaam fexe leen ba li ngeen lekk na lew te bu leen def lenn lu xaraam bu leen def lenn loo xam dañ ko sib wala lu lënt na ngeen nekk ci digg bi itam bu leen ëppal bu leen yéesal te bàyyi yi yomb nga di ci sax di ko def moom kese bàyyi yi tar te ku la digal mbaa mu wax la lu dul li yàlla bëgg daw ko yow murit bi te bul wóolu seytaane mukk te na ngay waajal dee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.